Misra TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Misra kon boog abonné leen ci seen site Misra TV. ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ñu gën a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala gën koy fàttaliku ci di jëf digleem yi tey moytu tereem yi te xam ne rek lépp lu mu digal daal sunu njariñu adduna ak lu àllaaxira moo ca nekk moo tax mu digli ko te lépp lu yàlla tere lori adduna ak ju àllaaxira moo ca nekk moo tax mu tere ko kon ku bëgg jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira li la yàlla digal jéem koo xam te def ko li la yàlla tere jéem koo xam te sori ko. mbokk yi ñu ñëpp xam nañ ni bisu gàmmu lañ weesu ci ay bis gee ñu génn doon ci fàttaliku ak jàng dunduk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla defar ba mel nam bëgg mu teg ko ci sunu kanam ne roy leen ko royukaay baa ngi nii te ñun ñëpp xam nañ ne roy dafa bokk ci yi nga xam ne yàlla daf ko bindaale ak lu bari ci mbindeefam yi nit ñi ak ñu dul ay nit ñun ñëpp seetlu nañ fii ci àll bi da ngay gis ak jur gu ànd yi dox jekki-jekki menn xar jàdd jëm fenn rek xar yépp topp ko léeg-léeg nga gis ay picc yu naaw jëm genn wet ba mu yàgg menn picc jekki-jekki jàdd picc yépp topp ko loolu yàlla moo bindaale lu bari ci mbindeefam yi ñuy roy ak di toppandoo ci ay jëmm te loolu ci doomu aadama la gën a fese ci doomu aadama la gën a feeñe yàlla daf ko mooñaale li muy de fi mu nekk ak li muy gis saa su nekk day jeexital ci moom daf koy roy ci loo xam ne sax mën naa am du doon coobareem waaye yàlla moo ko bindee roy ci lépp loo xam ne nii ma ngi koy gis te bindkat yi ak yarkat yu mag yi dañooy wax ne mboolem yoon yi ñuy tëral ngir yar doomu aadama wutal ko aw royukaay bu rafet moo ci gën te moo ci gën a mën a jeexital te wax nañ ne itam kuy jéem a yar nit ci waxi kese joo xam ne andut ak genn jëf loola day ab yar munu caa juddoo waxi kese rek lay doon te li ëpp ci doomu aadama yi nag waxi kese moom mënu leen a féete fenn li ngay wax danga koy jëf ñu di ko gis bu ko defee ñu mën koo roye ci yow kon li ñuy waxtaane tey kon mooy ab royuwaay lu mënta ñàkk la ci doomu aadama comme ni ma ko junjee léegi nga xam ne yàlla moo ko mooñaale fi mu nekk li muy gis saa bu nekk da cay roy di ca toppandoo loolu moo waral kenn ci mag ñi jël doomam jox ko ku ko koy jàngalal waaye bi mu ko joxee nag daf koo dénk ay baat ne ko sama doom ji ma la jox ngir nga defaral ma ko njaal benn defar gi mooy yow sa jëmmi bopp na nga defar sa bopp ba noppi na nga xam ne gone yi nga yor seeni bët yépp mi ngi tege ci yow lépp loo def rek dañuy jàpp ne lu rafet la lu baax la lu ñu war a toppandoo la lépp luñ gis defoo ko itam dañuy jàpp ne lu baaxut la lees warta def la kon kilifa googu dafa doon dénk ak di xamal jeexit ji nga xam ne royuwaay am na ko ci jëmmi gone goo xam ne bëgg nañ koo yor bëgg nañ koo yar royukaay nag ni ñu ko xamee ñun ñëpp mën naa doon royukaay bu baax waaye mën naa doon nit royukaay bu baaxut te loolu dañ koy dégg ci waxi suñ borom subhanahu wa taala ji mu wax nañu am ngeen royukaay bu rafet ci seen maam Ibrahima ak ñi àndoon ak moom qad kaanat lakum iswatun xasanatun fi Ibrahima walladina maa waxaat ñu feneen ne am ngeen wala seenub royukaay dëgg mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam
laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir ba aaya ba jeex. kenn ci mag ñi daf ko doon firi ne al uswatu mooy al qudwatu ñoo bokk lu ñuy firi ñoo tolloo ay araf ñoo bokk itam maana te mooy rek nit ku topp keneen nit di xool la muy def mu di ko def moo xam lu baax la wala muy leneen lu baaxut. kon jullit bu nekk li nu sàkku ci moom mu jéem a doon ab royukaay bu rafet ñeel beneen jullit bu mu nekkal. waajur wu nekk nga jéem a doon royukaay bu rafet ci say doom, jàngalekat bu nekk nga jéem a doon royukaay bu rafet ci say donga, ku jiite mbir ku nekk ku doon kilifa ku ne ci barab nga jéem a doon royukaay bu rafet te ña nga xam ne ñoom nga yilif. nit ki nag ngir mu doon royukaay bu rafet am na yu mu war a lamboo daan ci jukki tuuti. ba ca njëkk fokk fekk day war a doon kuy sellal koo xam ne mboolem la muy wax ak la muy jëf sàkku ngërëmul yàlla ak jege yàlla borom subhanahu wa taala ak bu ëllëgee mu jural ko ak texe la muy def lépp ak la muy wax loola la ciy jublu. saa boo xamee ne mi ngi def ak a wax te la muy def jubluwu ci sàkku ngërëmul yàlla ak jege boromam bu boobaa du mat ab royukaay bu rafet. kon mënta ñàkk mu doon koo xam ne day ànd ak sellal ca la muy wax ak di ko jëf. ñaareel ba itam foo ko fekk day doon kuy jëf ju baax jëf ju rafet jëf ju baax joo xam ne daf koy dëppaleeg sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ndax nag kenn mënta doon royukaay bu rafet te fekk ay jëfam dafa wuuteeg njàngalem yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. kenn mënta doon royukaay bu rafet te fekk na day fent ci diine ji loo xam ne bokku ci. kenn mënta doon royukaay bu rafet te fekk na day def lu yàllay tere te di ko fésal ba ñëpp di ko gis. kon mënta ñàkk mu doon kuy jëf ju baax jëf ju rafet waaye jëf jum dëppaleeg sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. bokk na ci itam ngir nit ki doon royukaay bu rafet ay waxam ak i jëfam dañuy dëppoo saa su nekk ndax ñoom ñaar dañoo lëkkaloo. nit ki mënta doon royukaay bu rafet te saa bu waxee lii ba noppi dem jëf leneen lu bokkut ak lam waxoon. yàlla wax na ne yéen jullit ñi lu tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko jëf. yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun lu tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko jëf. kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun yàlla mere na mer mu rëy koo xam ne day wax la muy wax te la muy wax bokkut ak la muy jëf. te loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke bu ñu dégloo ay waxtaanam mos nañ ciy leeralal ñaari baat yi nga xam ne ñëw na ci alquran lu bari muy baatub annaasu ak baatub xawmu. mu waxoon ni nit ñi ñaar lañ. ku bokk ci naasu mooy képp koo xam ne nii meloo doomu aadama mel moom la yore nga xam ne am na bopp ami nopp ami bët bopp bi féete kaw tànk yi féete suuf muy dox amum xel kooku bopp dugg na ci biir ñi ñu wooye annaasu nit ñi. waaye mu am beneen ñoo xam ne ñoom la ñu wooye alqawmu mu ne woon nag képp koo xam ne waxi daawam ak jëfi renam nattale nga ko mu doon benn booy wut nit a ngooga booy jàpp nit a ngooga kooku kon day dëppoog lii yàlla di wax ne lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko jëf. kon nit ki ngir mu doon royukaay bu rafet ay waxam ak i jëfam dañuy dëppoo. gis nañ nag suñ jamono tey jii da ngay gis ku wax dara waxtu wam ko war a jëf ak seegut mu génn ci wax ja waxaat leneen loolu nag bokkut ak royukaay bu rafet. bokk na ci melokaan yi nit ki war a mel ngir mu mën a doon royukaay bu rafet doon borom yitte ju kawe. borom yitte ju kawe mooy koo xam ne day xool fu sori maanaam lu baax lu sori lu niru lu jafe mu am yitte yi àgg ca te lam laaj ci ab dox ak lam laaj ci ak muñ ak lam laaj ci ak dogu lépp mu boole ko di dox ak moom kii bëgg a doon royukaay bu rafet mënta ñàkk a mel noonu nii. bu ñu xamee loolu ba noppi danañ xam ne kon nit ki
moom ci jëmmam bu fexee ba doon royukaay te moo war a am waaye war na ak njabootam mu wutal leen ay royukaay mu wutal leen royukaay yu rafet yu yees war a roy waaye moytu loo leen képp koo xam ne matut royukaay wala boog dafa doon royukaay boo xam ne bu baaxut la. ki gën a màgg ci ñi ñu war a roy nag wax naa ko léegi mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom la yàlla melal ni bëgg nit ku ni mel matal ko sëkk ci bind matal ko ci ay jikko lépp lu jikko ju baax ak bind bu rafet mu def ko ci moom daal ne nag kii mooy seeni royukaay ku ko ci roy rek da nga mel ñi nga xam ne noonu la nit ku war a teewal boromam ci kaw suuf ni mu war a mel mooy nii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mel. kon day laaj ñu jéem a xam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xamal ko sunuy royukaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag boo koy xamle da ngay tàmbulee ci moom di ko waxtaane waaye képp koo xam ne roy na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ay jëfam ak i waxam booy joxe misaal nga mën koo indi ngir mu gën a jege ci ki nga xam ne moom nga bëgg mu am royukaay. te loolu bari la nañ ci lool fii ci réew mi ñoo xam ne moom teg nañ seen tànk fa ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tegoon ba nga xam ne ku leen roy mel na ne yaa ngi roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. man nga jël jëmm joo xam ne ki ngay waxal dana ko xam mën naa am bu ko xamul mu gis photoom nga ne ko kii day ku mat a roy la ndax nii la meloon di ko wax ay melokaanam wala sax boo mënee am image buy yëngatu maanaam vidéo nga xam ne kenn ci mag ñu baax ñi nga am vidéo ji ko wan sa gone ngir moo xam ne ab royukaay nii lay mel royukaay bu baax nii la war a mel. ndax loolu nag bu ko nit ki di def daf koy tàmbalee ci jëmmi boppam ni ma ko waxee woon léegi kenn ku nekk ci ñun fas yéene doon royukaay ca ñamu yilif borom kër bi fas yéene doon royukaay ci ak njabootam jàngalekat bi fas yéene doon royukaay ci ay dongaam ni ma ko waxee woon léegi rek kenn ku nekk ku yilif aw nit daal nga fexee doon royukaay bu rafet uswa xasana ci ña nga xam ne ñoom nga yilif. am na loo xam ne nag méngoowut ak royukaay bu rafet ndax kilifa bu toogee ci digg ñam yilif di def loo xam ne lu yàlla tere la kooka moom ma ngay jàngal ay njabootam loo xam ne baaxut ci ñoom tey baaxut ci ñoom bu ëllëgee. lu bari da ngay gis nit yorub téléphone am toog ci diggu njabootam am ko woo téléphone mu wuyu ne ko damaa génn nekkuma sama kër njabootam di dégg ñëpp yi dégg nga xam ne kon kooku mi ngi leen di jàngal lu doy waar. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne boo waxee gone ne ko kaay ma yónni la barab sàngam dama defal ma nangam te ñëw ma may la nangam bu nemee ba ñëw te joxoo ko la nga ko waxoon yaa ngi koy jàngal wax lu du dëgg. kon naka moo koo xam ne nag day wax lu du dëgg ci kanam ay njabootam kon mi ngi leen di jàngal loo xam ne nii lu baaxut la te loolu borom kër. ku jaboot waru koo def te bari na lool nag suñ jamono ji waaw toog sa digg njaboot sa téléphone sonné nit woola nga ne ko nekkuma sama kër damaa génn ci kanam say soxna ak say doom ñëpp yi dégg loolu moom wax dëgg yàlla rusulu na te nit ku bëgg ak njabootam jaar yoon waru koo def. nit ku bëgg ak njabootam jaar yoon waru ta toog di ŋàññi wala muy wax lu baaxut ci kanam ak njabootam ndax loolu lépp na xam ne moom mooy royukaay bi gën a jege ci ak njabootam mooy royukaay bi gën a jege ci ak njabootam ni ko kilifa gi waxoon ki mu joxoon doomam di ko jàngal ay bëtam mi ngi tege ci yow lépp lu mu gis nga def ko day jàpp ne lu baax la lépp lu mu gis defoo ko day jàpp ne loola gënut kon na nga njëkk a defar sa jëmm yow mi nga xam ne yaay kilifa yow mi nga xam ne yaay jaboot bu ko defee ñi nga jaboote danañ mën a jaar ci yoon woowu nga xam ne ca nga jaar yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullu ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin